la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha bismillah salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk Sénégal mbokk département de Kër Massar mbokk Jaxaay tey ñu janoog kilifa am émission bi spéciale émission bi ñu koy wooyee ëttu Baye Amadou Camara si émission bi nag maa ngi janoog Oustaz Mamor Seye mu nekk un conférencier nekk xarit su Baye Amadou Camara dañuy jox Oustaz Mamor Seye mu nuyoo ensuite ñu jox kilifa gi Baye Amadou Camara mu nuyoo ñu tàmbali waxtaan bi jërëjëf Oustaz. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin tahirina ajmain mbokk yi yéen ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew fu waaye mën a nekk ci àddina waaye mbokki ëttu Baye Amadou Camara maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sëriñ bi muy Baye Amadou Camara ñu nuyu ko jox ko wàccuwaay bi ko suñu borom jox ñaan yàlla mu taxawu ko yàlla dëgëral ko ñaan yàlla mu kàttanal ko yàlla jàppale ko ba yéene ji mu am ci diine ji am ko ci tarixa bii mu bokk am ko ci faydu bii mu bokk waaye am ko ci Sénégal rawatina département Kër Massar waaye rawatina commune Jaxaay gii ñu bokk ñaan yàlla mottalil ko bi jaahi nabinal karim alayhi salaatu wasalaam di nuyu Amady Tidiane bu baax journaliste bu mag bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ëtt bi ëtt Baye Amadou Camara moom ni lay demee waaw macha allah Amady Tidiane nuyoo baa ngi noonu. jërëjëf Oustaz di rappeler rek ne émission bi spéciale la di waajal gàmm Jaxaay bi nga xam ne mu ngi war a am le 15 novembre 2025 incha allah sëñ bi Baye Amadou Camara ñu ngi lay gërëm d'abord si privilège bi ñu jox ñu def ak yow émission bi ñu woowee ëttu Baye Amadou Camara mu nekk sa ëtt ñun ñu nekk fii nekk si ay taalibe jàkkaarloog ñoom war a waxtaan ak yow si benn parcours nag bu am solo Baye Amadou Camara balaa ñëw tàmbali da lay jox yow nga nuyoog askan bi bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen fay nuyu di la wax Amady Tidiane ñu ngi lay fay di fay mboolem ku ñu jàkkaarloo di nuyu Oustaz Mamor Seye mu baax mi ñu ngi koy nuyu bu baax di leen ziare mbokku taalibe yi di fay nuyoo ñu ma jàkkaarlool waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf mbokk yi jërëjëf Oustaz. jërëjëf Baye Amadou Camara. dañuy tàmbale comme li may tàmbali souvent. mu nekk benn question bu jafe question bu difficile. mais souvent ñu koy posé kilifa yi balaa ñëw tàmbali benn mbir. ñu laaj ko moom mi Baye Amadou Camara mooy kan. kan mooy Baye Amadou Camara. alhamdulilahi rabbil alamina ñu sant yàlla bu baax bu ñu waxee kan mooy Baye Amadou Camara dana neex a tontu tontu bi fu ma koy jëmalee Baye Amadou Camara jaamu yàlla la bu gën a xeebu ci jaamu yàlla yi jaamu yàlla bu bëgg nangu yëg ne moom jaam la te devoiru jaam mooy jaamu ko koy Baye Amadou Camara loolu rek mooy misaalu Baye Amadou Camara ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko laajee man moo gën a kawe ci turam yëpp mooy Muhammad ibnu Abdullahi ibnu boobu nag loolu maqaama la mooy doomu jaamukatu yàlla bi kon maqaam boobu laay fi ñun daal ñooy Baye Amadou Camara jaamu yàlla bi. damay dégg Oustaz Mamor si ay kàddoom mu doon wax naan Baye Amadou Camara ay jamono ay kër la doon tabax léegi muy tabax ay nit. Baye am jaar-jaar bi leen bëgg a xam mooy nan nga jógee si tabax ay kër ba tey ngay tabax ay nit. macha allah loolu day wax dëgg yàlla neex na ndax wax jooju dafay ndóog ak xas waaye dëgg-dëgg ak tagg la ndax nit ku nekk war nga góorgóorlu ci àdduna ba am métier dafa baax ci ndaw yi ndax Wolof Njaay dafa ne boo bañee kala yab da ngay fexe góor ci dara góor ci dara nag mooy métier te métier ndaw war koo xeeb ñëpp amuñu sens pour am yi xam-xamu jàng ñëpp amuñu sens pour amay diplôme waaye am na loo xam ne métier la métier boobu nag ci laa ne ba yàlla may ma ci ma doon koo xam ne dëgg-dëgg maa ngi ci doon góorgóorlu ci tabax musuma bàyyeeku sama bopp ndax nit ñi la ñuy def dama koy def xëy wàcc ndax gëm naa ne
alal bu gën a lew ci alal yi mooy ba nga ñaqal sa bopp moo tax yàlla daf ma dimbali ci loolu noonu bi ma ca nekkee ba tey triché wu ma ci nag ñàkk cee triché nag moo tax ñu tuddee ma moo doon tabax ay bâtiment ba mujjee di tabax nit ci tabax bâtiment boobu nag ca laa gisante ak sëriñ bi ndax métier mën nga ko am di liggéey di xëy di wàcc doo tere jaamu yàlla ñàkk am bëgg-bëgg wala am bëgg-bëgg bu baax moo waral dëgg ñuy dem ba yaakaar ne maçon bi ca laa nekkoon ba tey waaye yàlla soppi maçon boobu nag may tabax ay nit tabax boobu nit boobu nag beneen métier lañ ma joxaat ndax métier boo ci nekkee ba nga am diplôme bi mooy certificat bi nga ko amee ñu ne seexal nañ la loolu laa jël rek toppee ko sëriñ bi ndax métier laa bëgg mooy mbaax laa bëgg mbaax bi ma bëgg boobu nag bi ma demee ba ànd ak sëriñ bi ca laa nekk nag mooy sart mbaax yiñ ma wax ca laa nekku tegu uutewu ma ak sëriñ bi ndax sëriñ bi dëggam mooy gën a doon dëgg sama kaw waxam moo gën a kawe samay wax man jàpp naa ne moom mooy koo xam ne dëgg boo toppee ci moom ndax moo am njub ak sunu borom bi bu ma ko toppee bu yàgg naa am njub boobu ma tarbee xegg ci loolu nag ca loolu laa nekk ba sëriñ bi gis ak mot ci man wala gis yaakaar ak mot ci man jox ma ijaasa boobu nag du këyit bi ñuy joxe ndax bu ñu la waxee ijaasa du këyit bi ijaasa bi lu muy firndeel mooy am nga sirlu mëdët buy defaraate sirlu boobu nag sëriñ bi comme ko branché koo téye bu bëggee baax ndax tabax moom yàlla dimbali ndax da nga dem ba jublu ci tabax nga tabax miir ba jub nga yaakaar miir bi jub na ngelaw ñëw dëngal ko ndax loolu mooy hindi di nga yar nit ba nga yaakaar ne jub na leneen fekk ko ci loolu ak nit la yàlla bindee noonu waaye nag ci biir tabax bi da nga tabax koo xam ne dëgg ñu ne kii de bâtiment bi yaa ko tabax loolu la ci yóbbee mooy maqaama tarbiya bi ma yeggee ci tarbiya jàng nekk ci la ma war a nekk bi ma jubloo ci sëriñ bi nag dama am ñaari bëgg naa fu góor yàlla yi war a xegg bëgg naa fa xegg ñaari outil mooy tax nit ki egg ci góor yàlla fu ñu egg mooy jaamu yàlla jàng alquran bëgg lu baax ñaqal góor yàlla xëy na nit ñi liñ mën ci jaamu yàlla ci côté boobu mooy naafila xayre bi ñuy wax mooy di jàng alquran di naafila guddi di def yooyu xëy na man xegguma ci loolu ma ne man de bëgg naa mbaax ci biir mbaax boobu nag ma tànn buntu bu ñaan xitma buntu boobu nag ca laa tegu lu ne dégg naa ko ci dafa ëppal wérul xamul lu mu bëgg waaye ñàkk li ñuy wax loolu man dama jàppoon ne ñoom ñu doon wax bëgg wéruma ñoom laa jàppoon ne ñoo xamul luñ bëgg ndax nit loo bëgg te dofoo ci rek mbëggal boobu des na ma nekk ci loolu yàlla dimbali ma nag ma ànd ak koo xam ne wax dëgg yàlla naxuma ndax mun nga ànd ak nit mu lay nax di la teg ci buntu yoo xam ne doo ci jëlee njëriñ waaye dama ànd ak sëriñ boo xam ne wax dëgg yàlla naxuma ñàkk a nax boobu nag man taalibe bi ma xam li ma bëgg nag teg ci bi ma sooboo loolu ba sëriñ bi kontaan gërëm ma ngërmande boo xam ne dëgg-dëgg yàlla ci boppam da cee ànd yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da cee ànd Seexu Tijaan da cee ànd Baay Ñas da cee ànd mboolem ku yàlla gërëm nag ànd na ci moo waral képp ku ma jëflanteel boo ma jegee sax baax lu waral loolu sir lu mbaax boobu moo nekk ci man jërëjëf. merci beaucoup gis nañ tontu bi nu mu motalee macha allah nu mu comprendre question bi. jërëjëf Oustaz Mamor di jox la nga si même lancé bi rek. waaw man am na question bu ma ko bëggoon a laaj. mooy début Baye Amadou Camara biir Jaxaay ndax Baye am métier bi da koo indaale Jaxaay. waa Jaxaay xam ko ci tabax kër mu yor tureelam di tabax nekk maçon di tabax. waaw léegi début boobu Baye am war a nekk ci lancé boobu war koo booleeg lancé sëriñ indaale fi ijaaza yàlla booleeg ak ay taalibe mu war a continuer di tabax kër war a continuer di tabax nit Baye ni mu boolee ñaar yooyu ba ñaar yëpp mujjee réussir ba tax tey Baye am doon ki mu doon Baye lan mooy sa stratégie. waaw alhamdulilah Oustaz Mamor gëm-gëm bi ma gëm mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko roy diine ak jaamukaay yàlla. nit ñi dañuy jaawale sëriñ dafa war a frenkulaay toog di xaar ak addee wala kat ku ko gën a rafetal mu ànd ak kooku sëriñ du loolu sëriñ moo taxawee bon exemple bi ñuy wax ci sëriñ mooy lépp lu muy oote moo ci war a jiitu métier du gàcce ci góor yàlla
ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal na nit ñi ne leen loxo boo xam ne bu féetee kaw moo gën fuuf loxo bu féetee suuf bis jot na am na koo xam ne nuyu na ko loxo bi wow koŋ nit ñi di ko daw waaye yonent bi dafa jël loxo bi fóon ko ndax lan ndax dafa xam ne loxo boobu loxo jaamu koy yàlla ndax liggéeykat la kon loolu ñu ngi lay jàngal nit ki martaba boo munti am ci yàlla daf laa war a fekk ngay liggéey gis nga liggéey day teggi tuuma liggéey day tax nga am foo góor te boo góoree fenn da ngay gore nit ku nekk da ngaa war a góorgóorlu ba sax ci benn mbir ndax suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass xoolal ni mu tolloon ci yàlla waaye terewul dafa amoon ay tool yu mu amoon da doon liggéey di bay di dundee teg ci xam lan mooy dëgg-dëgg commerce kon kooku suñ ko royee rek yaakaar naa ne jafe-jafe du am bi may ñëw jaxaay indaal naa sama métier defuma comme nit ñi def bañ na ko sax ba léegi ni may dundee su may ñaanal nit bu ñëwee dama ñaanal ma dama la ñaan bi may ñaan moom ma ko ndax dañuy ñaan maag yow lu ñuy uti nag te moomuñu ko amoo droit fayeeku ci nit moo waral nit ku ne amul kenn koo xam ne mos naa jëflante ak yow ne la danga may fay nangam ma defal la ñaan nangam lu waral ndax xam naa ne ñaan bi may ñaan luñ la mayagul moo ma ko kon amoo ci droit fayeeku moo waral may ñaan ci yàlla ba yàlla nangul ñu nga loo saxol seet nga teg ko sama loxo lépp lu ma am ci loolu laa ko amee nit day ñëw am buntu boo xam ne day ay jaaxle ma ne ku la ñaanloo dalaa jaamloo yàlla ab ku munti doon ku ñëw ne la ñaanal ma lu mu la ñaanloo yàlla waxu la may ma ndax kii may xam na ne borom la waaye dafa la ñaanal ma yàlla ñaan bu mu lay ñaanloo nag dalaa jaamuloo yàlla si jaamu yàlla boobu nag ca ngay ñaanee yàlla may ko moom xolam bu seddee lépp lu mu la mën a defal day xam ne dëgg-dëgg ci coobare ba kanam la ko defee waaye defee wu ko ngir ak xërtal ci buntu boobu daal laa tegu xam ne kat liggéey daal mooy jaamu yàlla bu gën a mag am ak taalibe neex na trop am mbooloo neex na trop waaye ragalu na waat ci képp kuy sëriñ war ngaa ragal am mbooloo ndax keroog yow mal xiyam amul benn bakkan buy jaar te yàlla laaju la lum la dénkoon ndénkaane boobu nag wax dëgg yàlla yow sa bopp rek doy na la kon buñ la boolee loo xam ne ay mbindeef lañ te waxoo leen sa diggante ak sa borom wax dëgg yàlla kooku loraange lay doon moo waral man li ma njëkk a gëm mbooloo bi ma njëkk a gëm mooy sa cër yi mbooloo boobu laa njëkk a gëm mooy keroog yow mal xiyam loxo dinañ ko laaj nopp dinañ ko laaj tànk dinañ ko laaj mboolem cër yëpp dinañ ko laaj biñ koy laaj boobu nag naa am pexe góorgóorlu ba jéem a xool cër yooyu ñu fexe jub sama diggante ak sama borom man loolu laa njëkk a def objectif moo tax aw ma problème pour mbooloo aw ma problème pour nit gëm aw ma problème pour nit ñàkk maa gëm aw ma problème boobu man li ma gëm man nit balaa ngaa gëm kenn yàlla nga war a njëkk a gëm koo war a roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga war a roy kan mooy borom tarixa bi Seexu Tijaan mooy borom tarixa bi kon mooy borom faydu bi Maolana Cheikh Ibrahim Niass ñett ñoo ñooy royukaay ci mbir mu ne boo ci ñëwee rek da nga ci am tënk booy royee ndax yonent bi mooy borom islam kooku moom la ñu war a roy ci tarixa bi nag Seexu Tijaan la borom faydu bi mooy bàyyi kon leneen lu ci topp dañoo jàpp ne kenn ku nekk da ngaa am lantinoor rek di jàllale ci buntu boobu lañ xam ne njub yàllaa ko yor te moo jubal ku ko neex ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ootee ba ñaan lu pour nit ñi jub li ko yàlla wax du yow yaay jubal ku la neex du yaay dëngal ku la neex njub ak ndëng ci loxo suñu borom la nekk kon julit lu mu am droit mooy bu gisee lu safaanoo na ñaanal borom man de loolaa ci tënkoo moo tax ma xam dëgg-dëgg boo nekkee ci buntu da nga see war a góorgóorlu foofu rek laa jàppee moo tax ma am sirlu boobu waaye leneen lu loolu moom jaamu yàlla rek laa ci gis macha allah jërëjëf di fàttali rek ñu ngi si émission bu naan ëttu Baye Amadou Camara mu nekk concept bu am solo boo xamante ni ñoom Daouda ñoom Papi ñoom Lamine ak ñi nga xamante ni doonoo nekk ñu may wooyee bras droit wala ay lieutenant wu Baye Amadou Camara ñoom ñoo ko concevoir mu nekk lu rafet macha allah Baye ñu ngi waajal gàmm le 15 novembre incha allah mais dama bëgg ñu retracer gàmm gi parce que organiser gàmm yombul yow nga osé organiser gàmm ci dëkk bu naan Jaxaay te ñun si information yu nu for mooy début bi compliqué woon na trop ba à la limite sax nit ñi gëmuñu la woon ba à la limite sax ñi di amande sax dañ la doon moo koy parce que yaa ngi koy wax même lu jógee bàyyi nga retracé
gàmm gi nu mu tàmbalee. surtout les débuts nga wax ñu. yan jafe-jafe nga si rencontré woon ba tey jii gàmm gi mu yegg si fii. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax ci question bi mu ma laaj Ahmed Tidiane. damaa waxoon question boobu dootuma ci tontoti. waaye nag tey daa ci tontu ndax cërale la. gàmm googu bi may tàmbalee ak tey. heure bu gàmmu di jot wala may programme benn mbir di ci war a jublu li ma ciy jiital mooy dama ciy jaamu yàlla moo tax man amu problème ci benn mbir musuma ci am problème li ñuy njëkk a def mooy tàkkusaan ndax jamono boobu pour ñu am courant dafay compliqué ñu def tàkkusaan ñu tuddee ko suma benn xarit bu tudd Ibra Fall mu ñëw ñu def fi daayira jox sëriñ bi mu waxtaan muy Baye Modou Gueye déwén si ñu defaat conférence bi ñu ko defee ñu wut ñeenti baas am na benn koo xam ne mu fi nekkoon mu ngi tudd Mamar moo doon loué ay baas ak ay 16 Mamar Ka waaw moo ñu loué woon baas ak 16 ànd ak ay xale nga war a programmer mbir dafay métti waaw dafay difficile nga war a amee gan yoo xam ne say mbokk taalibe lañu ñuy ñëw nga war a xam nga lijjanti na nga war a taxawale te ànd ak ay xale yu ndaw yoo xam ne seen doole demeegul noonu waaye ci mbëggeel mën na not lu ne ñu samp ma àndoon ay xale yoo xam ne ay jàmbaar lañu seen mbëggeel jaral na leen lu ne ñu samp ñaari tànt ba ñetti baas yàlla dogal ñu def programme boobu ku ko njëkk a def Baye daa moo ko def mu def conférence waxtaane si Seexu Tijaan waaye mbokku taalibe rek ñoo fees ci programme bi suñu benn dëkkandoo moo ñëw mu ngi tudd maire Ndimba yaayu Racine ak yaayu Pape merci ñoo ñëw mos a ñëw ci programme bi toog ci kaw si defar pëjëm bi defar jeu lumière defar lépp bu rafet waaye tànt bi kenn ñëwul amul benn nit bu ñëw lu dul ay mbokku taalibe ñu def conférence ba pare après ñu def suñu àlla baay ñu ñaan yàlla man leen déwén dina ëpp lii déwén boobu ma defaat ko bi ma tàmbali ba mbir mi sotti ci diggante ajjuma bi bu ñu yeewoo ci guddi gi sama nijaay xaw a tawat ñu jàpp bis ba war a taxawal ci suba gi sama nijaay gaañu bi mu gaañoo mu doon affaire bu compliqué ndax gan yi ñëw nañu jàpp nañ bis bi ñu ngi war a def doo ko mun a fomm ndax mbaax lañ def ndax dëj li tax ngay fomm xew ci dëj mooy mu fekkoon lu jëmul ci diine waaye bu jëmee ci diine jarul fomm man concept boobu la am ñu def programme bi ñu yóbbu man maa jël néew bi yóbbu ko ci jàkka ji ñu woote ñu taxawuñu bañ defar ko ñu yóbbu ko ndax man li ma gëm te islam jàngale ko nit bu génnee àdduna te benn jafe-jafe amul nañ ko yóbbu suuli ji ko ndax koo xam ne jeexal na ci alamul dunia bii lim bëgg mooy nañ ko sàngal sutura rek sàngal sutura boobu nag moo waral loolu ñu yóbbu ko suuli ko def suñu conférence waaye conférence boobu def naa conférence boobu ay jafe-jafe rek laa ci jëlee waaye jafe-jafe yooyu moo indi bànneex bi tey ca la sunu benn mbokku taalibe amoon ak jafe-jafe ak sunu dëkkandoo yi ba xeex am ci heureusement ndax man damaa nekkoon koo xam ne damaa xam sama devoir moo waral aw ma benn bis bu mu mus a def te utuma autorisation bi ma doon uti ji ñu ko doon uti ba Sangalkam jaabante ba mun a am autorisation ndax gëmoon naa ne nit boo nekkee ci réew da ngaa war a def sa devoir police bu mu ñëwee xam ne ñun am nañu autorisation ñu bàyyi programme boobu tasul yàlla dogal ba samedi ba ñu dem dimanche ba ñu dem fa pour négocier waaye ma gis ne affaire yi ñagas na ma bàyyi ma ne yoon am na fi nañ bàyyi yoon def liggéeyam ñu def délégation dem plainte ji ma dem wuyu ji xam naa foofu naa fa yem foofu ndax su ma xóotee day niroog leneen la waaye yooyu yëpp ay fàttaliku la ma dem ba ci biir yàlla dimbali ñu lu neen ma dégg ko nag ñu ne doo dem nañ ba wax sax du ma julit ndax lan ndax nee nañ def nañ allah baay ci guddi gi waaye gan yoo xam ne si li ngeen takkoo nga oo leen ci buñ ñëwee da nga leen siy sédd yow naqar bi nga am mënutoo ko partager ku ne waaye nag da nga koy muñ loo te yàlla rek a tax te xam ne ki la ko xañ mun na la jox lu gën loolu waaye nag wax ju ne laa ci dégg
ma def conférence boobu lu mujjee ñu dem ci yoon toppante ba yàlla dimbali ñu conférence boobu yàlla indi si jàmm ñu jàppaat déwén defaat ko biñ ko defaatee boobu nag lañ invité Baye Ousmane. Baye Ousmane bi mu ñëwee gis tante bi xam nga man moom samay mbir dafa mos a ëpp ma def tante bu mag principe bu ma amoon ci tante boobu dama waxoon boo tantee tante bu mag lu mu rëy bu ci kenn ñëwul te objectif bi nekkoon te yàlla rek a tax jàppale yow perto. Ahmad Tidiane est-ce que xam nga ne nit lan moo tax muy rëccu nit bu defee te yàlla taxul. Ahmad Tidiane koo munti defal ci àdduna ngay xaar ci moom ak payoor bis mun na jot mu jëfi nit jàpp ko bu doon da ngaa defoon te yàlla taxul da ngay rëccu waaye góor yàlla dëgg ngànnaayam mooy lépp lu muy jëf du jëflante ak yow waa yàlla lay jëflanteel te yàlla du wor yàlla du fàtte waaye bi ñu jëfee loolu ñu xam ne ñun yàlla moo tax ñu def lii nit ñi ñëw sëriñ bi ñëw ne ma yéen nag wax dëgg yàlla seen programme bii toll nañu def gàmm Baye Ousmane moo joxe ndox ndigal boobu mu ne waaye ñëwoon naa pour xool waaye gis naa ne mot na li Baye Ousmane wax ne jot nañu def gàmm googu lañ doog a tàmbali nag bu mu ñëwaatee nag ñu doog a def gàmm Ahmad Tidiane gàmm goo xam ne daal mbëggeel laa doxe dem nañ ba vendredi bi amuñu ndawal. amuñu leen ay nag. amuñu ndawal lool. waaw ma ne bu dee mbëggeel am na te yàlla day fay mbëggeel te man ci li lu ma nekk bu dee dëgg la dana am ndawal. waaw ma woo benn mbokk bu newoon fi muy tudd Ablaye Sow ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ablaye Sow boobu ma oo ko ne ko bëgg naa nag waaye aw ma xaalis bëgg naa nag fanweeri junni mooy ma nag fanweeri junni day jafe pour nga am ko day jafe léegi da ngay lijjanti dara ma lijjanti ba am 20 junni ma ànd ak Maysa mu dawal ñu dem ma fay waa ji jox ko 20 junni ma nag bu desee ma après ma fay mu lijjanti ma nag bu jigéen jaayee ma ko fanweeri junni ak juróom-ñett ma jox ko 20 mu des 10 junni ak juróom-ñett xam nga bor ñëw na ñuy ñëw xale yi commencé am courage yëg ne gàmmu gi am na ñu taxawal sëriñ bi ñëw ñu def li ñuy def wan ne ko ñun kat am nañ mbëggeel dañoo bëgg nga ñaanal ñu yàlla sëriñ bi ci la ma waxee wax joo xam ne ma doo dugg ci luy dellu ginnaaw ne ma doo dugg ci luy dellu ginnaaw sas na ma mu ñëw war a ñëwaat defar gàmm comme li ñu daloon dalaat ñu bii amuñ sa avance ma ne suñ jënee benn nag dañoo dellu ginnaaw ma yore junni ak ñeenti téeméer muy 7000 francs ma def ko sama poos ma woo may sama ne kaay yóbbu ma daral mu yóbbu ma daral ma woo Ablaye ma ne ko nag laa bëgg mu ne ñaata nag ma ne ko ñaar laa bëgg te bu may dem 7500 laa yor mu ne ñaari nag ma ne ko waa ñaari nag laa bëgg mu wërloo ma nag ba gis ñaari nag yoo xam ne ma ne ko bu ma amee 200 moo ma gënal ba mu takk mu ne ma bii baax na waxaale ak waa ji ma ne ko léegi da ngay fexe ñu jël buum ma ne ko bu si yàlla àndee ci kattan ak sunu borom dimanche ma fay la loolu doy waar laa leen di wax ma ne ko dimanche dinaa la fay mu ne ma ni nga ma bëgg a def loolu doy na waar de ma ne ko yow sama xarit nga dimbali ma ci mu nangul ma bañ takk ñiy laaj njëgu buum ne yàpp nañ ba pare dañoo war a fay ko buum ma ne ko jox nga compter ko ci bor bi mu yàpp ko ba pare fayeku waa ji fayeku ko ñaata 3 junni ak ñaar téeméer 16000 pour oto yi indi ko ñaari nag yi bu oto yi ñëwee ba fii ma ne ko léegi fayal waa ji naa ko far def ko ci bor bi lu doy waar laa di ma ne ko def ko ci bor bi mu def ko ci bor bi ma jël ñaari nag yi xaar sëriñ bi bu mu ñëw ma ne ko am nañu teraanga mu ànd ak yaa Nabu Siise ca laa ko jooytuloo sëriñ bi nag ma ne ko ku am jom nga nekkal te bëgg lu baax sëriñ bi bëgg naa nag
nga ñaanal ma yàlla may def ci gàmmu gi ndax sas nga ma loo xam ne te bëgg naa mu dox te nit ñi duñ dimbali nit ñu def gàmmu gi samedi lu doy war laa leen di wax samedi affaire yi neex gaa yëpp di neex xam nga ne nañ tëbëg si boo leboo day métti ba sëriñ bi ñibbi ma lijjanti la ma lijjanti woon yëpp enveloppe ñu ma joxoon ma dajale ko ca lañ tuddee woon ndaw asku seen bañ àndoon fa def délégation Mamar Ndaw asku seen yaa na bu Siise yóbbuwoon ñu fa mu ñëw jox ñu tranga defal ñu 100 000 francs def ko ci enveloppe jox ma ko 100 000 francs ñu dajale ko jox ko sikarkat yi ak li ñu dajale jox addee sëriñ bi Baye Soman ku baax la Baye Soman ku baax la waaye mu ne ma déedéet man yor naa carburant jarul nga may dajale bàyyi ma dem waaye léegi ma war a xaar nag borom nag bi waxoon naa ko dimanche nga ñëw am benn mbokku taalibe boo xam ne géej la jógee mu ngi tudd Babacar Jonn li may wax lii dama bëgg nit ñi xam affaire du ay miracle suñu borom la ku tudd Babacar Jonn demoon maare am fa presque xaw ma 300 000 nit ñi nelaw yi dañu ñu man mënu maa nelaw ndax bor bi mu ñëw fekk may 10 heures ma recevoir ko ma nga foo jógee yow la gàmm gi la moo tax ñëw man léegi laa doog a jógee maare waaye dama am xaalis 300 000 dama bëgg nga téel mu ko ma ne ko kañ nga koy soxla mu ne ma non dama ko téel ma ko rek dama ko soxla guma ko heure bu ma ko soxlaa naa la ko laaj ma ne ko boo ma ko joxee dama koy am fu ma ko dugal damay bañ nga jox ma ko léegi suba nga si kanam nga ñëwaat laajaat ma ko mu ne ma noonu téel ma ko Babacar Jonn dafa génn rek pël bi ñëw pël bi dugg fekk si ma ne salaamaaleykum wa rahmatulah moom mi joxoon ma nag mi wóoluwuma sax ndax naa ko jox li may wax lii génn na àdduna waaye dafa waroon dund fekkee ko mu témoin lii bi ma yëkkatee 300 000 yi jox ne ko benn waay moom ma ko jox am teel 300 000 mu des 100 ak yu teg mu ne ma teggil naa la yu tegu yëpp 100 000 ngay fay lu ma fayoon nag yi ak oto yëpp man maa la ko may waaye 100 000 bor la nga fay ko waaye est-ce que xam nga lu ma may loolu mooy wóolu yàlla wóolu yàlla moo may loolu buntu ubbeeku nag xam nga tur yàlla day bënn buntu ubbeeku buntu bu mu ubbeeku yàlla dimbali ma ama tijaan pël boobu dama ko woo ma laaj ko ma ne ko yow boo amee commerce da ngay commerce di def jilo lan moo lay arrangé mu ne fond mënutu ko am ndax njaayam yàqu na ñuy waxtaan bu mu ne ma moom bu amee 1,5 million dina ko dimbali ma yëkkat 2 millions jox mu ne 2 millions yi léegi ma ne ko dama la ko may ma ne ko ñaari nag yi ma joxoon fële te boobu maroon naa te aw ma ndox mu may naan ma ne ko lii laa la mën a fayee gàmm googu la Mor Sarr Ba jëndal ma ñeenti nag indil ma gàmm googu fa la buntu ubbeeku nag moom Mor Sarr Ba moo ma jëndal ñeenti nag kon amatuma droit def benn ñeent wala juróom gàmm gu ci toppaat ma jënd juróom-ñaari nag xaw ma fukki nag ak ñaar fa laa tàmbalee fàtte nag yu ma commencé jënd ba tey ñu ngi toll man rek naa jënd téeméeri nag man rek dinaa jënd téeméeri nag def ko ci gàmmu gi. gàmmu 2025. 2025 man rek bokkul ak bokku taalibe ñu mel ni ñoom Lamine Niang ñoom Baye Mama Baye Ahmed Oustaz Mamor mbokku taalibe yu am yéene ak ñoo xam ne tudduguma leen sax ak samay wóllëre am ñoo xam ne demoon nañ fa keroog si saa si ñu ne ma ñoom dinañ jënd ñeenti nag ak ñaari gileem waaw juróomi nag bu doon damay dund ngir nag yi bëri ma bàyyi kon damay tekki sama tànk téeméeri nag yële déwén dama yokkat bu ñu yàlla fekkee jàmm ci kàttan ak suñu borom
ndax ren jënd naa téeméer déwén damay yokkaat ndax képp kuy def lu baax nga dellu ci ginnaaw xoolatal ni ngay defee te ñun mbaax moo ñu tax a jóg lépp lu ñu am ñun ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu am ko lii moo indi ba gàmmu gi tey Amady Tidiane bu dee sa question dégg naa ko. waaw macha allah mën naa ne xam naa ne am na lu bëri loo xam ne tey laa ko xam. mais mbokku taalibe aussi gëm naa ne am na si bëri yoo xam ne. tey lañ ko xam tey lañ koy doog a dégg. walaay dëgg la. donc c'est bon parfois ñuy laaj question yi ñuy tontu pour ñu comprendre. nit ki fan la jógee. parcours bi fan la. fu mu jógee ba fu mu toll nii. maa ngi dégg sànq si kàddu gi naan bu may dem daral maa ngi yoroon 7500. dem dara yore 7500 génnee fa ñaari nag. te gëm-gëm boobu moom moo kun na tey ba ñuy wax waxu 100 vaches. alhamdulilah. Oustaz Mamor. yow nag yeeg noonu. waaw xam naa comme Baye dugg na ci gàmmu gi. dugg na ci gàmmu 2025 bi ndax wax na ne dina jënd téeméeri nag dañuy profité rek duggaale ci gàmmu 2025 bi. laaj ko ci ay question ndax xam naa ne Baye question bi ma koy laaj rek mooy def nañ CLD démb mu nekk CLD boo xam ne li fa xew ñëpp gis nañu mu nekk CLD boo xam ne sous-préfet taxawaay bi maire ki mu yabaloon taxawaayam commissaire taxawaayam ak service étatique yi fa nekkoon yëpp Baye ma bëggoon a xam sa relation ak ñoom maanaam sa relation ak ñi yor service état bi waaw parce que Baye am élection yi passé tiital nga ay politiciens yu bari Amady Tidiane mi bari nañu ko woo ne ko Baye am xanaa dafa bëgg a nekk maire ndax social gi ngay def li ngay def ci politiciens yi lañ ko doon xaar yow nga nekk sëriñ ñu xamee ko nag yow li politiciens yi waroon a def nit ñi rangatuñu kër politiciens yi sa kër la ñuy rang léegi nag Baye sa digganteeg ñoom politiciens yi sa digganteeg ñi yor service boo yooyu lan la Baye looñ ci mën a leer. waaw loolu du jaaxal ku nekk ci njub xam nga adduna bi boo lambee sa nafa fekkoo ci dara nga yaakaar ñëpp noonu lañ mel da ngay waroog sa xel gis nga service yi nga tudd yooyu nekk ñu fi kenn ku dul citoyen bi citoyen dama am benn ni may waxee mooy citoyen bu nekk dafa war a balaa muy laaj ay droit am na def ay devoir am ñun ay citoyen lañ waaw sama kàddu la loolu ngëm-ngëm la ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam balaa kenn di ko gëm nu boobam moom moo njëkk a gëm boppam yonent balaa kenn di ko gëm moom moo njëkk a gëm boppam kon yow citoyen bi balaa sa état di la gëm yaa war a njëkk a gëm sa bopp gëm bi ngay gëm sa bopp moo waral nga nekk say devoir citoyen bu ne li Baye am démb wala li Gamou Jaxaay am démb jombuñu xam nga lu waral ñoom pour ñun lañu ñun pour ñoom lañu ñun pour ñoo leen fi nekkal ñoom ñoo ñu fi nekkal ndax loolu lañ fi tegee madame sous-préfet li mu def loolu wareefam la beneen préfet bu fi ñëwoon tamit li mu def loolu dafa war a def loolu bu ko deful bàyyi na wareefam ndax moom moo jege askan bi président bi nekk ci kaw palais bi mënul daj fépp waaye il faut mu ay càllale yoo xam ne ay information day ñëw pour mun a jege askan bi ñun askan bi nag amuñu droit daw ñooñu dañ leen war a jege ñooxu leen boobu nag moo indi ba démb li fi am fa waaye nag ñu comprendre dañuy jàpp ne ak parparloo la ndax réew parparloo boo waxee dañuy jàpp ne parparloo la waaye nag kaay may gën la ñuy gore ba tey ñuy gore loolu rek la ndax musuma leen defal loo xam ne lu tax ma war leen sant service déedéet ñoom tamit musuñu ma defal loo xam ne lu tax man ma war a bàyyi sama service nekk ci ndax kañ ngay xam ne kenn ku nekk da ngaa am logique bu nga nekk man ci diine laa nekk ñoom ci wàllu yoon lañ nekk ñu daje ñoom dañuy ñëw accompagner man ma ñëw accompagner leen dañoo war a ànd joxante loxo pour société bi mën a tegu ci yoon ndax bu dul loolu mbiccoo ak mbaaloo mooy am ñun dañ di def noonu ñoom ñu def ñu noonu te loolu doxul réew mi liy doxal réew bi ñun dañoo war a bëggante te yàlla rek a tax defante nii ndax loolu mooy doxal réew bi adduna bii wala Sénégal bii wala Jaxaay bii wala commune wala département bii du beneen mbindeef mooy ñëw développé ko lu ñu fi ne loolu buñ ko gëmee rek
dañuy changer mentalité bi ñu yor waaye bu ñu ko gëmul dañuy am jafe-jafe yàlla du wàccee ay malaaka tabaxal ñu fi yàlla du wàccee ay malaaka def fee yeneen yàlla ñun la fi wàccee ndax def na ci ñun loo xam ne am nañu xel nag lu ci jiitu mooy ngay xel di xalaat xel nag bu dul xalaat lu baax ñàkk am xel sax moo gën du ñuy bàyyi ma ay nit lañu nit yu bëgg lu baax lañu bëgg lu rafet bëgg lu taaru kon il faut ñu oo leen ñoom ñu ñëw ñoom tamit ñu nekk ay borom xel yu sell ndax madame sous-préfet démb wax na wax jom solo ne gàmmu gi bu amoon 100 ans mu ñëw xool gis lu wuute ak dëgg dootu fi ñëwati bis day waxul sax yem dafa ne day dagg CLD bi xam nga loolu moo nekk nit koo xam ne du ma am sax am na baat yoo xam ne du ma ko mën a wax jigéen ju jàmbaar la jigéen ju mën góor ndax yi genre citoyen yi lañ soxla ci réew soxlawuñu citoyen boo xam ne da ngay am sa pouvoir di ko exploiter pour toroxal nit ñi soxlawuñu loolu ñoom bu ñu meloon noonu dañ leen bàyyi seen bopp ñoom tamit ak lu dëkk bi métti bi bu ñu gisoon ne bàyyi am dafa tegu ci naka su dul noonu dañ koy bàyyi même bu ñu deful ci moom dara ñu maandu ci ay mbiram kon lu waral loolu mooy ay nit yoo xam ne dañoo bëgg lu baax nekk ndoo lu baax joxante loxo ngir ñu am suñu mission bu ñu war a continuer ñoom dañoo bëgg réew mi baax man ma bëgg réew mi baax kenn ku nekk bañ a lor kenn man nag su ma sañoon sama politique bu gën a mag si sama politique mooy ñëpp jub dëgg la xam nga dañu bàyyi am politicien la dañoo comprendre wala objectif yi ñoo bokkul ñoom dañuy campagne ngir jot mairie bi ñoom dañuy campagne ngir jot poste wala dañuy campagne ngir am man nag damay campagne ngir ummatu bi mën a baax man damay campagne ngir nit ñi mën a baax damay campagne cigarette dootu fi jaar damay campagne sàngara dootu ko naanati damay campagne lu bon dootu fi amati damay campagne nit ñi xam seen devoir seen diggante ak seen borom man loolu mooy sama mission kon maa ngi ñoom mënuñu bokk ndax dañuy jàpp ne lu baax politicien ñoo la war déedéet lu baax sëriñ la war yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ñëpp nekkoon ci jamono boo xam ne xoolal moom moo nekkoon médecin bi moo nekkoon attekat bi moo nekkoon kuy joxe moo doon séddale moo doon takki jabar moo doon joxe xam-xam mbooleem ku amoon xam-xam ci moom la woon kon sëriñ si moom la ñu war a roy liñ ko doon jox baytimaal la ko doon yóbbu baytimaal mooy keesu jullit ñi man ni nga ma gis rek ñaan bàyyi am social bi xam nga lan mooy social bi la ma waroon def sama compte banque la lu lay jox nit ñi loolu rek mooy sa problème bi wax ci yëpp lu ñuy wax bàyyi am day social man li ma waroon denc sama compte banque bii dama koy jël jox ko doomi aadama yi moo tax oustaz aw ma compte neexul gëm nag amoo compte sama compte benn laa mos a ubbi def si 300 000 ma bëgg ko récupérer ñu ne il faut ma am procuration pour ñu jëli ji ko presque mën na ñeenti at nga ba ko fa mën na ñeenti at laa la wax man damaa gëm ne lu may versé fële ci compte Zahir bi ma def ko ci yàlla ndax xam naa ne bis dina jot dinaa génn àdduna te bëgg naa fekk lu mbaax lu may def jamono nag dafa toll foofu boo mayee ni 10 000 day jàpp ne yaa ngi denc 100 000 dëgg la ndax ñi maye noonu la ñuy maye waaw dañuy jàpp ne boo joxee 10 000 yaa ngi denc 100 000 maa ngi lay giñal ca laaw ma compte lu ma am ma jox ko yàlla su ma soxla nag damay laaj yàlla am naa nu ma gisee ne am naa courage laaj projet boo xam ne ay milliards lay doon nu nga ma gisee nag wax ji yëpp loolu la man sama courage egg naa ci foo xam ne ñeme naa songu projet boo xam ne ay milliards la ndax xam naa ki may laaj mun na ko joxe allahu akbar mooy Allah jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mooy Allah léegi nag nit ñi kenn ku nekk ngay comprendre moo tax ñi dañoo war a xoolaat lu rek la état bi daal ñun la nekkal ñun moom la ñu nekkal te amuñu benn xàjj ak seen te nañ xam ne ñun dañoo pare pour réew mi baax ñun dañoo pare pour réew mi baax lépp lu yàlla dogal ànd nañ ci man musuma opposé wu te du ma opposé wu ba ma may dee xam nga kuy opposé wu dafa fekk ne yow comprendre lu yàlla di dogal nit ñi nag léegi nekkatuñu jamono boo xam dañuy opposé wu dañoo eñaan xam nga boo gisee ndox bi nga ne du ndox kajaan la ndox mu ngi nekk fu mu nekkoon ba tey mbaax yàllaa ko yor te moo koy jox ku ko neex te bu koy joxee du tàggu kenn waaw wax jeeg picco bi ak mbaalo bi yàqul dara ndax bu doon piccoog mbaalo mooy tax YouTube du fi ne Seexu Tijaan du fi ne Bañes du fi ne tey da ngay dugg si internet bi Ama Tijaan gis si loo xam ne yow mi sa bopp da lay jaaxal ku baax la ñuy xas
internet donc fii dugg oustaz ñaata yoon nga dégg commentaire bu la naqari wallaahi bu jeex Amady Dia ñaata yoon nga dégg commentaire bu la naqari te ku la koy wax ku la jege la kon du loolu mbir mi nekkal ci sa diggante ak sa borom rek leneen lu ci topp nit ñi lu ñuy jugé ak li ñuy wax xoolal nekkal ci li nga war a nekk ñëpp bu ñu waxee baax nga te baaxoo ban njëriñ la am Amady Dia adduna bi yëpp bu ñu waxee yow ku baax nga te baaxoo ban njëriñ la am waaye nag ñëpp bu ñu waxee ku bon nga te mu leer na sa diggante ak sa borom leer na waaw man moom ban fa lay tax nañ nekk si la ñu war a nekk loolu laa amul lu may wax ci loolu. asalaam. macha allah ci même siège boobu bayam. même ñu gis madame le sous-préfet de l'arrondissement bu Jaxaay mu wax joo xam ne benn doléance boo xam ne dama seetlu ci comité d'organisation bi. ñetti at nga ni ma koy seetlu. ñuy poser même question bi. ci kanamu maire. moom mooy ñu inscrire Gamou Jaxaay ci budget bu commune Jaxaay. démb nag mu andi si ay leeral yu am solo. leeral yooyu bokk na si amul benn ligne budgétaire boo xamante ni dañ koy tuddee gàmm wala màggal amul si benn commune. lu am kay moom mooy dañuy jël si ligne yi. dañuy jël comme ni ñuy jëlee si ligne yi di si dugal ay subventions pour les ASC. di si jël ay subventions pour donc les étudiants wala pour donc ay fournitures scolaires noonu la ñuy jëlee ligne dugal si ay gàmmu wala ay màggal. sous-préfet waxaat lu am solo moom mooy nan def lu nu mën pour que gàmm gi te loolu ñoom daf leen ko ñaax sax. pour que gàmmu Jaxaay bi. ñu inscrire ko foofu parce que ñoom seen sag la. bi nga déggee sous-préfet wax kàddu bu mel noonu. lan la def bayam. waaw sant yàlla bu baax xam nga wax jooju bu ma ko déggee bu jógee woon ci man dinañ wax ne damaa bëgg ku ma dimbali. bu dee dañuy waxtaan rek yàlla rek a tax ñun commune buñ ne dafa am sart yoo xam ne buñ ko waree def war ko yëkkat dañoo war a gis sunu maire ñëw dugal ci loxoom budget bi dugg ci surtout loo xam ne dafay développer commune bi. gis nga Gamou Jaxaay dafa bokk loo xam ne gis nga ujaay ji bu ñu ñëwee à travers Gamou Jaxaay tax na ñu bëri découvrir Jaxaay. waaw léegi loolu bu amul woon moom dafa waroon ut ay panneaux publicitaires def ci ay marketing pour nit ñi xam commune bi te loolu da ngay fay. loolu bu amul war nga ut sax ay acteurs yoo xam ne dañuy tudd pour Gamou Jaxaay am promotion gis nga nit kantaan ni ñuy xamee dëkk bi nga dëkk ba ni ñu xam ne jàmm ma nga fa naataange ma nga fa ci la investisseurs yi duñ mën a ñëw. waaye lan naka la nga gisee loo xam ne opportunité la boo ci jàllee nga def sa loxo da nga gis ne avancement dina ci dox ba yow sa commune bi mën a dem ci kanam. est-ce que war ngaa banque say loxo wala ngay déglu genre nit ñoo xam ne seen esprit yi dañoo suufee ba loo wax lu baax sax duñ ci jëlee lu rafet esprit critique la ñor. esprit de critique. waaw am na ñoo xam noonu la ñor esprit de critique rek loo wax ci lu baax ñu ne non warul woon demee nii. maa ngi déglu si benn oustaz boo xam ne gànna mu wax joo xam ne mboolem ku nekk ci daayira war na góorgóorlu jëm ci loolu ak projet boo munti ne mu ne am na nit ñoo xam ne bu ñu waxee dañuy defar fi mbaar dañ naan non mbaar amu fi solo buñ fi def mbaar duñ ko fi defee ba góorgóorlu ngeen taxawal mbaar xam nga fu mujj day ñëw tàpp leen ne mbaar bi bu fi amul woon dëgg de baax na fi de dafa am nit ñu mel noonu ñoom duñ tàmbali ku bëgg a tàmbali dinañ la taxaw jéem la tayalloo waaye yow yaay am sa courage xam li la tax a jóg lan la Gamou Jaxaay bi ma koy tàmbali caaxaan la ñu waxoon ay caaxaan la daayira bi da yàq ay xale waaye est-ce que wax yooyu su taxoon ma bàyyi est-ce que Gamou Jaxaay dañu am li waaye damaa gëm ne ñooñu dañuy wax ci lu ñu xamul nit nag buy wax ci lu mu xamul bu ko tontu léeg-léeg bu ko tontu boo ko tontu da ngay yem ak moom da nga koy ignorer bàyyi ko ci biir muy wax ci lu mu xamul di nager wu ci erreur ba bis jot mu comprendre li mu doon wax du dëgg ma sant ci yàlla bu baax sous-préfet dafa leeralal boppam leeral état ndax loolu mooy devoiru sous-préfet dafa war a leeral état ndax wax ji dañ ko doon jël di ko colomotif état ma ne projet bu ñuy leer gis nga milieu culte lépp la dugal moo waral ASC yi football moo waral jàkka yi moo waral jumaa yi moo waral
nit bu amee feebar moo waral paasu gàmmu yi moo waral paasu màggal yi moo waral tamxarit bu jotee nga génnee joxe moo waral nit bu amee feebar nga taxaw yooyu dafa ëmb lu bëri xam nga ñu ne la yërmande rek nga ne non ngelaw bi bokku ci da ngaa def sa choix bopp ñun nag gàmmu jaxaay heureusement xam nga heureusement la ñu wax xam malheureusement la ñu wax xaaruñu leen dañoo waroon toog sax boycotté gàmm gi ñoom ñu toog fa ñu xool ñun dañuy def suñu cër dañ leen di tudd ndax ñoom la yàlla jiital te nangu nañu te kontaan nañu bu baax ni leen yàlla jiitale amuñu benn xel ñaar ci ñoom ndax dañ doon ñaan ku fi gën yàlla na ko yàlla jiital xëy na moo fi gën moo tax yàlla jiital ko est-ce que am nañ droit luñ ci critiquer ndax xaaruñ ci moom salaire xaaruñ ci man déedéet contraire waaye nag bëgg na suñu gox rafet lu gënoon taaru tey ñu ne budget gàmmu jaxaay jot na nangam la xoolal ñu ne exemple ñu ne 1 million la wala 500 000 la wala 300 000 gàmmu jaxaay kat mairie bi participer ci nag sans lu muy participer ci poosu boppam waxuñu loolu ñu ne budget gàmmu jaxaay am na 200 000 bu ci bokk ñu ne mairie bi moo ko def loolu day fekk ne commune bi yëpp ñoo ko participer man participer naa ci Amady Tidiane participer kay participer ñun ñoo ko bokkandoo suñu budget moo ñëw génnee ci loolu joxe ci gàmmu jaxaay 200 000 loolu mu lay wàññi wàññiwul la dara waaye da ngay dem ba comprendre gars yi fi ñu teg mbir mi ak fu mu nekk bokkul gis nga jaxaay bi nañ bàyyi ba kanam fekk juróomi at wala juróom-ñaari at danañ gis lu doy waar nit ñi dañoo yeewu te dañoo xam luñ bëgg te ndaw yaa ngi jàng te dañuy uti xam-xam te dañuy ñëw te bu ñu ñëwee xam-xam biñ jàngee woon dañ koy indi def ko ci gox bi ñu nag dañoo gis ne sous-préfet dafa comprendre jeu bi ñu bëgg a politiquer mbir moomu teg ko ci état du état fi mu lànkee ci ñoom la mairie bii la nag loo ci mën buñ ko defee sax mun nañ indi ak gàllankoor ne non def nañ ci budget gàmmu jaxaay masque mbir mi te doo ko xam ñu bañ koo def sax man moo ma gënal ndax man fi may jëlee budget ci yàlla laa koy laaj xam nga bu leen waxee génn leen ñaari nag ñoom coow mooy bëri ku sakar ñe ko di wan boo ko waxee tibbal yónnee da ngay sonal waa ji kon nañ leen bàyyi ak seen bopp man loolu laa am lu may wax naa leen seen budget bu ñu bëgg a dimbalee gàmmu jaxaay nañ ko dimbali ko am na yenn buntu yu war a fat nañ ko fat loolu rek laa amul lu may wax ci côté boobu. macha allah jërëjëf ba am dañuy ñëw ba léegi si gàmm gi gàmm 2024 gis nañ ne mu nekkoon benn gàmm bu exceptionnel déjà gàmm 2025 bi mën naa ne démb ak tey soo seetloo si rajo yi télé yi site internet yi jaxaay moom saf na sap si Sénégal te lépp rek si waajal gàmm gi ren nga wax fii léegi ne téeméer nag ma déggaat si ay vidéo yu bëri Baye am heure bu waxee mu ne ci le 15 novembre ci le 15 Baye am ci le 15 est-ce que mën ngeen ñu décortiquer loolu lan moo ci laxatu waaw macha allah waaw ci le 15 novembre man kan laa yërëm mooy ku ko uute ci cooberam ku ko uute ba pare ci cooberam ndax nit ku baax dañ koy nangul ngànt ndax am na koo xam ne dina bëgg a ñëw waaye du mën a ñëw ndax ngànt la kenn rek laa yërëm mooy ku ko uute ci cooberam 15 yeneen ay mbir moo ci feeñ yeneen mbir yoo xam ne xam nga oustaz dafa ma naan jëmmi surprise nga waaye ay yeneen yoo xam ne yu gën a kéemtaane sax mooy amaat ci la 15 ndax man damaa gëm la nga jàppoon ba mel ni waroo ko baax xam nga lu ma may li seral sama xol sëriñ est-ce que war naa ko ba déedéet ci le 15 dara mayuma lii dara mayuma lu ma am seral sama xol sëriñ rek moom may lii est-ce que war naa ko ba ci le 15 voilà ci le 15 Oustaz ci le 15 na bon mu am benn nga jégal ma Baye am waaw mais dama am benn mbir bu ma seetlu te aussi rumeur bi commencé daw te danaan nopp moom amul kubéer dafay baax suñu amee jàkkaarloog yow ñu laaj loolu
dañoo gis nga toog ak benn waykat bu dimension internationale muy Wally Ballago Seck nga boole ko sax si parrain yi si gàmm gi te ñu xam ne ñu mel na ñoom Wally dafa am benn monde bu nekk lan moo waral ñu jël monde boobu boole ko si gàmm gi pourquoi Wally mu nekk parrain si gàmm gi Baye Amadou Tam ñoo ko jéegul nag de macha allah bisimilah loo bëgg laaj laajal kon boog bisimilah ok alhamdulilahi rabbil alamin xam naa question yi ñu ngi commencé tourner ci beneen façon waaye dina neex a tontu neex na tontu ñaari mbir rek laa ci wax gàmmu lañ def gàmmu luñ ko kañ ka lañ ko jagleel mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi moom mooy jëmmi yërmande ñeel aalam bi jëmmi yërmande ñeel aalam bi gis nga bu dul loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun duñu xam lan mooy cafka suñu borom gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fi ñu ko wàccee xeet boobu bu dul woon yonent bi ñooy gën a yées lu yàlla bind ci kaw suuf ndax yées mu ngi tàmbalee ci jëf ju suufee jëf ji suufee mënul weesu nga am doom bu jigéen nga ray ko gas ko suul ko ndax nee na nga bu màggee da lay teg gàcc jëf ju yées mënul weesu ku la ëpp doole nga dem nangu alalam jëf ju yées mënul weesu ay góor yàlla di concurrence ku la dàq naan sàngara mu wàcc ci monde boo xam ne fu ñu waroon jaamu yàlla waaye lëndëm am fa yonent bi ka nga xam ne misaalam dafa doy waar bi muy juddu heure fajar la judd Amady Tidiane est-ce que xam ne fajar diggante heure boobu loo feebar heure boobu da ngay nelaw heure boobu loo feebar bétti lu mu la dal diggante fajar di dugg lëndëm di dem heure boobu ku ci mucc nelaw bëriwul ndax heure boobu heure yërmande la mu ngi tuxal lëndëm leer a ngi dugg si mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kooku est-ce que dañ koo yónni ci ma Samba wala ma Demba dañ koo yónni ngir alam bi ñëpp ci bokk de ku dul julit sax ca nga bokk waxuma laa kuy julit te Wally julit la Wally Thione Seck mooy baayam Jaaga mooy ndayam mu bokk ci famille bu baax te doon ay julit asalaamaaleykum wa rahmatulah waxal loolu leer na yéen ñi jàng xam ngeen ne loolu moom nee na wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin loolu la donc ça veut dire que si alam bi yëpp lan yónni woon yàlla bi donc kooku moom leer na Oustaz ñu bàyyi nga dugal question macha allahu taala xanaa di am kontaan te mbégte rek ci waxtaan bi nii mu demee ak Baye am possibilité bi nga xam ne may nañu ko pour ñu mën a waxtaan ak moom bañ ñi ko sos mën a xam fi gàmmu gi dooree ba fu mu agsi ñi ko bëgg itam tey dégg turam ku mën a seetaan lii mën a xam exactement mooy Baye waaye man ci question bi ma bëgg a laaj dafa xaw a jege bi Amady Tidiane laaj Baye damaa gis li nga mel ci Baye Ousmane waaye Baye ñu gis nga nekk ku ubbeeku sa diggante ak Cheikh Mahi Cissé porte-parole sa diggante ak Cheikh Mahi Cissé porte-parole ba gàmmu gi moom yemalewu ko dara ak li muy xat-xat li muy bari li muy voyage mu am fu mu teg gàmmu gi am fu mu la teg Baye diggante boobu lan bëgg naa it bëgg a xamaale beneen question bëgg a xamaale cër bi nga xamante ni jox nga ko ci waa kër Cheikhul Khadim rawatina ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Abdou Karim Mbacké maanaam ak li nga am ci Baye Ousmane muy sa sëriñ nga doyloo ko gëm ko wóolu ko yaakaar ko waaye nga am ouverture Baye relation yooyu daal bëggoon naa ngi ñëw. macha allah kër boo fay sëy boo yemalee sa borom kër rek ngay sëyal moom ngay defal lu baax doo fa yàgg. allahu akbar. uute mënul ñàkk ci diine islam ndax torong garab bi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam car yëpp mooy saxaaba yi ngay dégg. boo nekkee ci torong garab bi nag nga ne car bi neexuma xaaral ma dagg torong bi sa diine sa pas-pas mooy wàññeeku. julit dëgg mooy nga nangul mboolem ku yàlla may mbaax. xam nga lu bon mooy nga namp si soow bee nampaat si soow bële nampaat si soow bële
loolu njëriñ la laa bëgg a wax. nampaat sow njëriñ la. jigéen nag du am ñaari jëkkër. ndax doom bu fa sosoo duñu xam kuy baayam. jël leen ci mbaax boo munti jël ci man. man dama ne Baye Ousmane la. yàlla da kaa jaarale ci buntam ci man. muy Baye Ousmane. Cheikh Mahi nag waxuma la sax taalibe Baye waxuma la taalibe Baye. julit laa wax. ba ngaa mel ni Cheikh Mahi Cissé. wallaahi. man Baye Ousmane bu nekkul woon sama sëriñ man Cheikh Mahi mooy doon sama sëriñ. allahu akbar. waaw. macha allah. billahi wallahi taala laa la gëjël Baye Ousmane bu nekkul woon sama sëriñ man Cheikh Mahi Cissé moo nekk sama sëriñ. ndax ni nga ko nawee. ndax dama ko naw. mosuma ko dégg ci mbóosóor. déedéet. ku bon rek koy wax lu ñaaw nag. ku bon rek moo koy wax lu ñaaw. kenn mosu koo dégg ci mbóosóor. déedéet. tasaare na diine bi te fépp fu mu dégg egg na fa. te kenn mosu koo dégg muy wax ju ñaaw. exemple leer na ci lu baax. man de bëgg naa roy Cheikh Mahi. hôpital boo xam ne presque 1 milliard la ko def te bëriwul wax. médiatiser wu ko. defar ko ba pare jël ko jox ko état. moom moo defar hôpital bi jox ko état. waaw. kooku jarul roy. kay. est-ce que liggéeyam kooku jarul feeñal. la ilaha illallah. ñaata daara la taxawal. kooku jarul roy. kay. xanaa ko bëggul lu baax. am na nit ñoo xam ne nag yàlla moo nattu gis nga jant bi lu muy yaatu am na ñoo xam ne yàlla may la ñu gis ko. mbaax dajul fépp bu doon mbaax rek mooy tax ñëpp bëgg la yonent bi kenn du ko bañ. sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mahi ku mel ni moom ci faydu bi gisuma ko man ma ñàkk solo mii mu jël ma bëggal ma boppam. man bi ma koy bëgg yàlla def na sax man ak moom amuguñ sax aw ma numéro am jëflante wuñu waxuñu waaye dama ko bëgg ci wajillaahi yàlla rek a tax ma bëgg ndax man damaa bëgg lu baax. te damay seetlu ñun gumba wuñu de kuy wax lu baax xam nañ la kuy wax leneen xam nañ la. mu nekk koo xam ne mook suma sëriñ dañoo bokk benn pas-pas am benn vision ñu bëgg Baye Niass nag mbëggeel boo xam ne te contexte bu nekk am na fu mu koy attee. maa déglu ñu nit ñi de xaadara di yuuxu naan jërëjëfee Baye Niass mu ne seen jërëjëfee Baye Niass yemale leen ko seen daayira yi te mooy dëgg. allahu akbar. len lu ne dafa am fu mu war a yem. jumaa ja boo fa nekkee da nga yëngu dañ laa war a jàpp dóor la bëgg a dee génne la ci biti ndax jumaa loolu du loolu jumaa. dëgg la. xaadara jumaa bu ñu fa nekkee Allah la ñu war a wax. kuy xaal na nga dem ci biti. waaye loolu ku ko ci noonu yow yaa sikk rek. nit ñi nag léegi bëggatuñ dégg dëgg. ku leen di wax dëgg la ñuy def noonu. ma ne Cheikh Mahi bëgg naa ko. su ma yàlla mayaatee ay doom danaa ko tuddee waat doom. ndax dama ko naw. ci jikko yu rafet. mbaax ak yaatu. bëgg julit nekk koo xam ne mu ngi liggéey lu yaatu ci àdduna bi te kenn déggu ku mel noonu nag boo ko jàppul koy jàpp lu ne la ci dégg rek man dégg naa ci lu ne wax ju ne wax nañ ko ci te ay ñuy wax ay kilifa ñooy wax ay ñuy jàppee ay kilifa ñooy wax loolu wax ju ne wax nañ ko ci koo xam ne day jël alalam di joxe di faj ay nit ko am problème boo ñëwee mu jox la toppul taalibe bi ngir dara boo ñëwee dina la xelal teg la ci njub kooku boo ko deful xarit looy def kooku daal maa ko sopp te yàlla rek a tax bu dee cofeel boobu day reye maa ngi xaar mu rey ma te yàqul dara nag sama diggante ak sama sëriñ nag sama sëriñ da cee nangu te xam ne ne ku baax da nga war a bëgg ku baax ndax mënoon noonu sëriñ boo xam ne dafa fiir mu gis ma jàppante ak Cheikh Mahi rek mu commencé ma woo di ma yedd naan ma bàyyil te su ma waxoon bàyyil lu métti mi damay bàyyi ndax dama ko bëgg waaye daf maa encouragé jàppaloo ma ko bég ku baax ku mel noonu nag wax dëgg yàlla boo ànd ak ñoom da nga war a baax Cheikh Abdou Karim nag dafa am ay jikko yu ñu ndróole ma ak moom mooy dafa bëgg lu baax bëgg ku baax tegu ci mbaax ci jikko ju rafet lañ ko taggee te mu bëgg ku bëgg Baye Niass nag ndax dem naa fa mu wax fa taarix boo xam ne ku bëggul Baye Niass du ko wax dëgg la
wax image boo xam ne man ni mu nettalee image ba tey man dafa mel ni maa ngi jàkkaarloo image boobu ndax nettali bi mu ko doon nettali ci xolam la ko doon waxee kooku daal dañ koy ñaanal yàlla wér ak gudd fan ndax sagu diine islam la waxuma la sagu murid de buñ ko waxee murid dafay gàtt te dafay yem waaye sagu diine islam la te loolu lañ soxla ci borom xam-xam yi yeneen yi problème nag amu ci keneen nag ku si gis leneen yow la concerné man ku baax ku nekk bëgg naa la moo waral ma bëgg Maalaaji ma bëgg Cheikh Mahi Cissé bëgg Jalaalu Diine képp ku baax bëgg naa la xaw ma nag nga am leneen Baye Demba Si suñu xadar la bokk dama ko bëgg ndax mbaa xam loolu rek moo dox sama diggante Cheikh Mahi jërëjëf macha allah bu dee doy na. oustaz macha allah si dégg-dégg bi surtout. donc dañuy ñëwaat si beneen côté. gis nañ Baye am wax na si wàllum relation yu mu am ak sëñ bi. bu nekk relation bu rafet. te dañuy jël beneen. mooy ñu gis ne. Baye am ëttam bi daf ci yar. comme li ñuy wax dafa tabax ay nit yoo xamante ni. macha allah foo leen gis. da nga leen di naw. respecté leen. nga xam ne bépp autorité sax dangay gis ñu wax si ñoom si yar ak teggin bi ñu am Baye am lan mooy sa relation ak sa taalibe yi li may wooye say liix naan sa relation ak ñoom. macha allah Ahmad Tidiane laaj nga ma loo xam ne wax dëgg yàlla dina neex a tontu ndax ñooñu samay xarit lañu lu jiitu gum sumay xarit lañu samay nawle lañu samay mbokku taalibe lañu xam nga ay jamono sëriñ liñ ko jàppee wax ndànk indi protocole boo xam ne pour nit ñi ragal la xoole la beneen bët sama leer naa dama leen wax ne man nit laa comme yéen damay lekk damay naan damay juum waaye àndoowuma ak yéen ngir loolu dama ànd ak yéen te yàlla rek a tax waaye nag may sant yàlla bu baax ñoom gisaguñ sama juumte ndax bu dee ci mbaax duñ ma ci mën lépp lu ñuy oote maa nga ca ba pare doog leen ca woo luñ jàppee woon sëriñ mooy kuy dajale ay addiye dem nañ bay jaawale sax sëriñ léegi ak sëriñ tereex yi sama mbokku taalibe yi nag dam leen gëmloo ne yéen a war a yore adduna bi ëllëg yeneen ndaw yoo xam ne yéen lañ am mooy espoir yaakaar ci yéen moo tax ku jàng dam naa la encouragé kuy def formation dinaa la encouragé métier boo munti nekk daa fexe nga góorgóorlu ci bu dee dawal nga bëgg danaa fexe nga am permis bu dee da ngay jàngantu sax danaa fexe nga am diplôme ci loolu ndax damaa gëm ne lépp loo nekk na nga am cusluwaayam cusluwaay bi nag ci àdduna bi mooy wax dëgg yàlla diplôme ci la bokk xanaa moom même bu dee xalam waa ji di xalam si dafa war am diplôme am mooy waral foo dugg ngay am salaire ndax dañoo bëgg a recadrer lépp adduna bi foofu la toll adduna bi tollul foo xam ne da ngay jàppee sa bopp bàyyi ma di payax yi rek déedéet adduna bi tollul foofu adduna bi dafa toll foofu lépp looy def na nga am asloom xam fi nga jëm boo ko amul da ngay perte fii ay ndaw yoo xam ne wax dëgg yàlla ay cadre lañu jàng nañu ba amee diplôme li ci des nag dañuy jaawale jàng ak am alal nit mun nga jàng amay diplôme yàlla bu séddul ci yow alal na nga dogal te xam ne yow def nga sa devoir xam-xam nga uti woon am nga ko waaye nag yàlla dogal na li nga uti woon utiwu si pour nga jaaree ci am ci xam-xam da ngay gëm yàlla def nga sa devoir li ci des suñu borom la waaye leen di problème bi yëpp da ngay judd rek stressé wu ndax da ngay yaakaar ne jàng bi ngay jàng étudiant bi nga doon booy génn université rek doon nga milliardaire te am na ñoo xam ne jàng nañ ba bëgg a dee cëru jàng mënuñu ko am yàlla mu ngi leen di programmer leneen lul jàng bi ñuy def waaye ñoom def nañ seen devoir rek kon li may conseillé sama bopp di ko conseillé mboolem ñëpp lépp loo ci mënta nekk na nga ci nekk sëy na nga si nekk koo xam ne ku taxaw ngay doon bu lambar ci li ngay nekk loolu rek laay conseillé ndaw yi di leen ci digal sama bopp gàmmu gi boo leen gisee mu egg fii dañoo am vision bu ñu am ma wax leen dara xam nga dañu la 15 bi bii di ñu war a gën a garaaw du ma joxe date bi nag waaye damay bàyyi ba ñu ba 15 novembre ay 2 heures du matin la ñuy doog a joxe date bi waaye bu dul woon loolu danaa leen jox date bi ndax programme nañu gis nga nit li ñuy wax naan tubaab bi dañoo garaaw tubaab bi dañoo lii
tubaab dañoo lii tubaab yi ñooy lan tubaab am xel am nopp am bët am bëgg am di dox di am sentiment di am lii te bu dee xool ñun ñoo leen ëpp courage fuuf waaye ñun dañoo nangoo faible seen kanam faible boobu nag dañu war a dindi teg ko fële lu ñu ci def war nañ def lu ëpp loolu gis nga gàmmu Tiwaawan lu ñu fa def gàmmu Jaxaay dina jëm foofu gàmmu Médine lu mu def gàmmu Jaxaay dina dem foofu xam nga lan vision la te yàlla est-ce que dafa wax ñi laay may mbaay ñee yàlla waxul loolu lu tax nga yemale sa bëgg-bëgg lu tax gëm-gëm boobu nag man moom laa am ci sama dund ba bis di jot sama dee doogu ñëw ma xam ne kat fii la yàlla yemale mission bi waaye leneen lu dul loolu man ku ambitieux la te ko bëgg lu baax la politicien li ñuy def lii loolu sëriñ si ñoo ko war a def sëriñ du tëju ci néeg xanaa moom politicien bu jàpp sëriñ jox ko teraanga xam nga lu mu koy def xar la koy def fu muy dugg yóbbu ko lu mu wax waa ji ñaan bu demee ba seen diggante neexatul mu xas ko loolu nag sëriñ bu bañee loolu bi robinet tëjee da ngay bañ a naani póotit gis nga robinet bu tëjee bul nangu naan póotit de mukk póotit bi mooy lan mooy topp si politicien naa leen dimbali leen ma damaa soxla lii damaa soxla rajo daayira damaa soxla basangu daayira damaa soxla ku ma dimbali paas wala damaa soxla daamar gis nga bu ñu la ko joxee waruwaay ngay doon si ñoom man nag bi robinet tëjee woon dew ma naa ni póotitu kenn naanu ma ko dew ma buntu kër kenn taxaw fa naan ko li moo tax nag ma am ëmbalu ma kenn sànkalam ba koy ëmbal kersam lu ma sentir laay wax te muy dëgg te su ma la waree wax dëgg ama tijaan du ma xool ndax xaritoo nañu wala xaritoo wuñ dama koy wax ni ma ko centré te ni ma ko yëgee laa koy wax te noonu la nangu dëgg nag man nu ma gisee damaa nangu dëgg problème bi yëpp loolu la sant yàlla nag bu baax yàlla na yàlla dimbali sama xarit yi sama leet naa yi ñoom Daouda Papi Sidi Lamine Ahmed Bari Baye Fodé même bu ma limul sax ñenn ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ même Modou bu ndaw ci jàmbaar yi la bokk xadra bi képp ku fa nekk leet naa nga te nga xam la war a tax la tax a jóg am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ay jàmbaar la ñu xool Oustaz Cissé lu muy góorgóorlu ci xadra bi bu ko neexoon ne moom Mahi Cissé mooy sëriñam waaye déedéet dafay ñëw anticiper di participer di dox di ci wax kon ñooñu bu ñu amee si daayira bi dañoo war a sant yàlla te xam leen ñooñu kat wax dëgg yàlla ay leen naa la yoo xam ne wax dëgg yàlla xanaa Omar Barham sax léegi si leen naa yi la bokk waaw Kanti Ziza ci leen naa yi la bokk ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci biir boo xam ne ci leen naa lañ bokk tey ñun dañoo joxante loxo ñëpp laa jox loxo nag lew ma sama loxo ñëpp laa jox loxo képp koo xam ne gis nga mbaax ñoo ñu ànd jëmale mbir mi mbaax lu ñoo ñooy sama xarit ay xarit lañu. ndeysaan barakallah xam naa man question bi may wax rek balaa ñu tëj mooy Baye Am daa am benn slogan booy wax mooy damay dégg say kàddu nga naan ndaw doo ko tere mooy yàlla da ngay fexe ba mu bañ a am jot mooy yàlla ci loolu ngay def ba tax say taalib yëpp nga tënk leen ci loolu waaye Baye ñu gis ne daanaka looloo tax nga chargé gàmmu gi Baye gàmmu gi da nga jël semaine bi yëpp maanaam gàmmu gi 2 semaines la première semaine bi moom da ngaa jël lépp le 9 novembre le 10 novembre nekk lundi mu nekk journée bi nga jégleel alquranu karim ñu gis ne le 11 novembre nekk mardi mu nekk journée bi nga jégleel xasida yi le 12 novembre mu nekk mercredi mu nekk journée bi nga jégleel Baye Fall yi taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina wal Mouridaat le 13 novembre mu nekk jeudi ñu gis ne moom ngay dàq nag yi waañ yi nga xamante ni moom ngay organiser di jox nit ñi waañ bis boobu la nag yi di ñëw ñu war a teertu nag yi ñu gis ne le 14 novembre mu nekk àjjuma mooy bis bi nga jégleel borom bi subhaanahu wa taala nga ne balaa maa jox yonent bi bis yàlla laa koy jox ba noppi waaw le 15 novembre nekk gàmmu gi ak gàmmu gi journée bi ni mu chargé suba gi wàccee kaamil don de sang oftal malok xool jabet gone yi ngay dugal néegu góor ñi nga xamante ni ñoom dañuy defal dépistage yi mu ëmb bari ba àgg ci lool ba ci novembre bu la nga xamante ne nii feebar la boo xamante ni daa sonal mag ñi nga dugal ko ci Baye jëli sëriñ bi mais Baye noonu nga chargé gàmmu gi Baye ci benn Baye Amadou Camara benn nit nga war a lekk war a naan war a sonn war a noppal wala recevoir say gan mais Baye am coono googu noonu te Baye doo onk gàmmu gi fi mu doon nii ñi nga tuddee ay leet naa ñoo lay xool di la yërëm mais Baye force boobu lan moo la ko may comprimé la booy jël wala looy zikar la wala garab booy naan la wala affaire bi ni mu demee force boobu Baye ñu mën a am ba mën a def gàmmu gi Baye loolu la. waaw alhamdulilah rabbil alamin Oustaz
yaakaar naa ne nga wax joo xam ne xaaral ma teg raisin ba pare doo ko am temps wax nga wax joo xam ne daf may dimbali pour ma mun a wax ci programme gàmmu gi ndax gàmmu gi jeudi la woon vendredi samedi ak gàmmuwaat te gàmmuwaat mbokku taalibe ñoo ko moom ndax duñu am temps pour consommer gàmmu gi ndax coono ñu bàyyi leen gàmmuwaat defal leen gàmmuwaat ñoom seen biir ñu feetewo ko def seen alabaay tudd yàlla ba suñu xol sedd ñu doog a yëkkatiku ci loolu moo tax ñu moom gàmmuwaat waaye gàmmu gi dañ tuddee gàmmu gi dañ xam concept gàmmu gi lañ bëgg a xam gàmmu gi yonent bi moo ko moom sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag murid bi ca la bokk xaadar bi ca la bokk layen bi ca la bokk nax sa bande bi ca la bokk ibaadu bi ca la bokk léegi nag bu dee yow da ngaa contre convent nag yi ubbi nañu benn panel boo xam di ci dugg altine bi dañuy woo mboolem ku fi imam ci dëkk bi imam ak ustaas ñu tàmbalee ko takkusaan wàccee kaamil ñaan yàlla ñu mënul jàng téye kurus def ay dog buñ paree ñaan yàlla ci dëkk bii ñu ne jàmm am fi ñaan yàlla Sénégal bii ñu ne jàmm am fi ñaan yàlla njiitu réew bii fi yàlla teg yàlla may ko jàmm may ko tawféex mbooleem nal projet yu mu bëggoon yàlla indil ko mu sotteeg jàmm ci altine bi ñaan yàlla nit ñi nekk ci jàmm ak salaam ñu féewaloo woon yàlla may leen ñu juboo jafe-jafe yi ñi nar a teg yàlla muccal ñu ci feebar bii ñuy wax ci jamono yàlla musal ñu ci teel ko teggil ndax kat feebar bi kenn tegu ko wurul yàlla moom la ñuy ñaan wax ci kàddoom muy alquran moo tax utuñu lim bu ñuy wàccee kaamil dañoo wax ustaas yëpp borom daara yi sëriñ daara yi ak xale yi nañ ñëw toogandoo ñëpp toog ak xol bu leer ñëpp jàngandoo jàngin bu leer buñ paree da tawasul ñaan ci yàlla muy altine bi fekk dimanche bi defoon nga set setal waaw fekk na difa kooku set setal la waaw bu ñu defee loolu ba pare ñu ne talaata kan lañ koy jagleel ñu ne kuy tagg yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy Papa Demba bàkkat yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy nday tabalam bàkkee ko yontu bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare Baye Pape Demba nee na ma da nga koo wax ne ko yeneen air yi yeneen këru diine yi laa bëgg nga bàkkal leen mboolem ku mag way xasida tagg yontu yàlla Muhammad na ko ci bàkk këru diine yëpp gis nañ ko ñu mun a tawasul seen mbind yooyu ndax leer la allahu akbar ndax yonent bi noo ko taggee ndax koo xam ne yàlla ko njëkk a tagg sallallahu alayhi wa sallam kon boo ko taggee da ngaa tawasul ci taggu yàlla mardi bi mercredi bi waaw mercredi bi nag ñu def kan ñu ne guddi maam Seera Fall la maam Seera Fall koo xam ne mboolem kuy sofiyanke jànge nga ci buntam mooy buntu xitma moom moo jàngale maa ngi xaar ba yàlla fay wax bàyyi jëf kooku wax jooju rek jarul defal guddi maa ngi xaar wax yàlla fay wax bàyyi jëf kooku xool xikma bi mu jàngale foofu mun leen ndab dabe te yonti moo ñu wax ne ku gën ci nit ñi koo xam ne ku may benn julit jàmm ci kaw suuf moo gën ci nit ñi xanaa moo jàmm nit boo ko bëggee may jàmm na lekk bu suur boo bëggee teg nit fitna xiifal ko xanaa nit bu xiifee moo gën a garaaw gaynde jaamu yàlla fan la lay fekk nga suur weeru koor fajar booy julli da ngay sawar takkusaan da ngay sawar waaye tisbaar da ngay xaw a tayal te bu continué woon timis bi dañuy tayal de waaye ku la teggi xiif boobu ngir nga sawar ci jaamu yàlla ñaqal di dundee xidma sa sëriñ bu toogee di wax ku jàngale ëdëb boobu si sëriñ kooku jaru am guddi ñu ne guddi maam Seera Fall la
képp kuy Baye Fall nag ko waxuma nag am na ñoo xam ne nag ay Baye Fall foo lañu mooy ñoo xam ne bu ñu waxee guddi maam Serap Fall ñu ne invité wuñ ma du ma ñëw waxuma ñooñu dama ne képp koo xam ne Baye Fall Cheikh Ibrahima Fall day dund sa biir xol bi ak sa deret bi guddi gi sa guddi la muy ban jour muy àllarba ji mercredi ñoom jëwriñ Cheikh Anta ñëpp lañu woo ñëpp lañu woo nag képp kuy taalibe maam Serap Fall woo nañu ci guddi googu dañ ma fekk man gënuñu ma doon taalibe maam Serap Fall Allahu akbar alxamis bi nag ñu dàq tranga yi Allahu akbar te guddi yonent Yàlla Muhammad lu ñu ci def jar na ko gis nga ko naan nag yi ñuy rey dafa bëri yàq la da nga xamul li ñu jotee papa yonent bi sa papa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam ji dafa ñaanoon yàlla bu amee doom yu góor bu motee fukk day rey kenn ki jaamu ko yàlla yàlla woon ko Abdullahi dañ ko war a rey xamul nu mu ko jotee li ñuy wax kelemati mu ne ko bu daanoo ci moom ñu rey ko bu daanoo ci gàtt yi dañ ko rey nee na njabar baaxul de waaye njabar boobu moom baaxoon na gisaane baaxul de waaye boobu moom baaxoon ndax bu loolu Abdullahi dañ ko rey mu ne buñ tegee ci Abdullahi dañu yokk giléem yi ñu koy yokk bu mu mot ay téeméer giléem lañ jotee bakkanu yun Abdullahi moo tax yéen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu waaye ku naan guddi yonent bi jarul ray nag wala jarul ray ba yàq la da ngaa déggul xët sa kenn ku nekk am nga dalil booy defee moo war a ñu génne tranga yi nag alxamis indi ko war koo séddale programme ni ñu war a séddale kenn ku nekk sa waañ war faa dem te bañ a teg kenn fitna ndax guddi yonent bi waru am fitna jàmm rek la war a am nag yi rey ñu ko ngir dugal ko si frigo dañ ko rey ngir jaami yàlla togg bu doon lu ñuy rey pour yóbbu frigo ko yaakaar naa kenn dàq mu am kenn gënu ma ëpp frigo mun naa dugal sama frigo dañoo rey nag yi ngir jaami yàlla séddale ko lekk ba suur jafe-jafe bañ am waaye nag ajuma bi beneen mbir la ajuma bi mooy xadratu juma sunu sëriñ Baye Demba moo ko jagleel Mbuur muy daa taxaw foofu tuuti Baye Demba mu nekk koo xam ne ku ñàkk kiñaan di sawarloo ndaw bu nekk ci mbaax Baye Demba mu nekk koo xam ne tiitër la ci sunu xadra bi ñun bi mu jógee umra yàggul Baye Demba mu nekk koo xam ne day sawarloo ndaw boo xam ne dafa bëgg lu baax du dagg ay siditut ndaw du wax ci kaw di wax ci suuf nekkul mu xajamal xam nga mu xaddam dafa am mu xajamal mu xajamal yi nag ñoo ëpp nag ci jamono bii waaye moom nag mu xaddam la day defar di defarle yéene la jàmm te kañaanul képp ku am lu baax yéene na la ko kenn mësul dégg fu mu waxee nit lu bon lu rafet rek nit nag la nga am ngay wax ci moom yàlla dimbale ko ci loolu kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko wane xadra bi xadra Baye Demba la ñu ngi koy woo mboolem kuy tijaan nag kuy tijaan oustaz képp kuy tijaan nag laa wax tijaan koo xam ne xadratu juma yaa ngi ko jëlee ci seexu tijaan ñu ngi lay invité guddi googu muy ajuma bi ku xadara war tan ka daan defee feneen bu la neexee nga ñëw def ko ci ñu toog àndandoo ñun ñëpp tuddandoo yàlla Allahu akbar ndax làmmiñ bu am barke kenn xamu ko Allahu akbar aj lu muy baax lu tax mu baax mooy nee nañ la na nit ñi ajandoo am na koo xam ne ajam nangu na yóbbaale aj ñëpp gis nga xadara juma yow sa bopp bu mu la ci doy waaye tuddukaay yàlla keneen na la ci doy te gémmin goo mooyee musoo ci am alma sa génn moom mooy ci amul te foo musul mooyee boo fa ñaanee yàlla may la jàmm yonti moo ñu waxoon suuf soo musul mooyee boo fa ñaanee yàlla nangul la te suuf mënoo ko firi lu dul gémmin goo musa mooyee amul alma sa gémmin moom mooy amul laa ilaaha illallaah kii tudd ko laa ilaaha illallaah boo xam ne dafa nekk ci hadratul ula mu tudd ko yàlla nangu ko nga tuddaale yàlla nanguwaale sa laa ilaaha illallaah te laa ilaaha illallaah benn laa la wax bu ko yàlla nangu nga dem àjjana kon nag ñu ngi leen di invité ci hadra juma boobu ñu bàyyi tiraillement yi ñu nekkee naan ay fii hadra fee la wala déedéet bul jàpp ne bàyyi am nga koy defal bul jàpp ne hadra juma bi jaxaay ñoo ko moom déedéet hadra juma islam ñoo ko moom ak tarixa tijaan ñu ngi invité ñëpp nag ñëpp ñu ngi leen di invité ci hadra juma boobu samedi bi nekk gàmmu gi samedi bi nag
foofu nag convoi boobu suba gi dañuy recevoir gan yi ñëpp la ñu recevoir ku ñëw ñu toog teeru la ni nga amee temps pour ñëw noonu la ñu amee temps pour toog di la déglu. ak ñi war a faju. ñi war a faju consultation gratuite loolu sa programme la bu yàlla dogalee ba loolu yëpp sotti nag ñu war a dem jële ji sëriñ bi koo xam ne lépp lu ma men lépp lu ma munti men moom la lépp lu ma munti men sëriñ bi ba ñaan bàyyi am ku baax la bàyyi am ku mel nii la bàyyi am ku lii la bàyyi am ku lii la maa ngi leen di giñal ci yàlla moom la muy Baye Ousmane man li ma waxoon ci biir wax ji ma ne du ma ndawtalee Baye Ousmane wax ju ñaaw Baye Ousmane lu mu def neex na ma lu mu wax neex na ma ndax mosuma jëfloo lu gën diine dama ko bëgg ba awma ci moom sago yàlla ma natt ci moom muy mbëggeel boo xam ndax su préfet wax na ma wax ju neex démb mu ne ma Baye am bu gisee Baye Ousmane moom moo njëkk a daanu te dëgg la su préfet bu demee ba seedeel ma loolu te man damaa sant yàlla ndeke damaa waroon bërëngu kon keneen ku daanuwul war nañ la xoolaat Baye am bu gisee Baye Ousmane day daanu keneen ku daanuwul lañ la war a xoolaat ñëppay daanu xanaa même Oustaz Mamour day daanu Ama Tidiane day daanu ñëppay daanu lu waral loolu ndax gis-gis boobu xar kanam yi feeñ ak xol bu sedd bi ku bëgg lu baax ñu ngi invité jaxaay ñëpp la ñu invité bu kenn wax ne aw ma carte invitation moo tax du ma ñëw ku leen wax loolu gàmmu gi ñun ñoo war a invité ñeneen ñi ñëw gàmmu gi sunu gàmmu la ñun waa jaxaay yàlla man la jiital ci bopp bi waaye jëluma mbir mi tëj ko dama ko ubbi ñun ñëpp ñoo ko bokk bu kenn jàpp ne gàmmu gi gàmmu ñaseen la loolu amul gàmmu gi gàmmu jullit yi la ñoo ko bokk te ñun nañ góorgóorlu xam ne gàmmu gi suñu gàmmu la te ñu joxante loxo te jéem a ànd liggéey gàmmu gi te fu mu jëmale gàmmu gi ci kanam yaakaar naa ne njëriñ lay doon loolu rek laa amul lu may wax ci loolu. macha allah jërëjëf. démb damay déggal loolu su préfet wax. mais Baye am heure bu gisee Baye Ousmane moom mu njëkk daal te ay image xam naa ne sous préfet tamit kuy xool la ñu bàyyi xel ay image te ay image damay jékki-jékki di remonté waat si gàmmu 2024 mais bi Baye Ousmane duggee si bâche benn instant Baye am dafa nekk si beneen dimension maa ngi fàttaliku papi moo mujjee suñu yëre jox ko waaw image yooyu bàyyi lu xel maa ngi bàyyi xel beneen dimension la nekkoon te ñun ñëpp aussi tamit dañoo nekkoon aussi tamit si même dimension bi macha allah Baye am léegi nag ñu ngi nekk nag si jeexantilu waxtaanu émission bi si gërëm d'abord mooy ñu yore lumière caméraman yi photographie preneur de son bi ñoom Lamine si seen liggéey ak seen xeranteef macha allah alhamdulilah rabbil alamin waaye man pour jeexal dañuy sàkku si yow danoo seetlu ne ay góor ak ay jigéen surtout ay ndaw ñoom ñoo lay gën a bàyyi xel ñu soxla nga joxe ñu conseil boo xam ni suñ si jàppee amaana ñi ñu dinañ defal parce que tamit suñu waxantee dëgg Baye am jikko yu bëri ñu ngi commencé yàq ren nga andi kersa si gàmm gi mu nekk thématique bi ban conseil nga ñuy jox surtout nag si kersa pour que ñi ñu jaaree foofu defal alhamdulilahi rabbil alamin ñu sant yàlla bu baax xam naa émission bi léegi mu jeex ñu nekk ci baatu tàggatoo xam naa Oustaz dina jël waaye nag ñu sant yàlla bu baax ndax ñun dañoo bokk ci dund bi ndax dañuy anticiper ndax lii boo yee xoolee yàgg nañ di waxtaanee mbir mi ndax yonent bi dafa ñoo am jàngal misaal yu ñu jàngaloon ay jamono jàngal yooyu nag nit ñi dañoo commencé perte repère boobu mooy jigéen léppam awra la léppam waaye léegi ñun dañoo dindi loolu lenn rek ngay xool ci jigéen ne gisoo awram mooy pëyam leneen lu dul loolu ñu ngi koy wane ci biti te yonent bi moo ñu waxoon ne kersa bu dañee ci diine ci nit bàyyi ma la xanaa moo kersa mooy tax nga gis sa moroomu bàyyi nga rus ko wax yenn wax yu ñaaw yi kersa mooy tax nga bëgg def lu bon nga am kersa ne rus naa def lu bon lii xam nga tax sàngara ñu xaraamal ko sàngara
daal islam xaraamal ko boo ko naanee lii kersa sew lay dindi moo tax mu xaraam ci ndey ji ñaawte fi la bokk xam nga doomu xaraam kersa la roccet si jëmmi doomi aadama teg ko nële bàyyi la ak sa bopp te nit nag bu kersa dañee ci moom bàyyi ma lay doon moo waral nit bu tàqale ko sago mën a tëdd si suuf si kon ndekete kersa bu dañee ci nit ki dañ koy jàppe ku tàqale ko sagom la te boo xoolee léegi jamono bii fi ñu toll xoolal internet bi outil la boo xam ne nit ñi dañ koo jël pour waroon ci liggéeyee internet mu ngi jëriñ de mu ngi jëriñ bu baax a baax a baax a baax a baax waaye nag outil boo xam ne da nga kaa jox koo xam ne amul kersa outil la boo xam ne boo ko joxee koo xam ne amul kersa mun na ci toj aduna bi léegi moo waral ngay gis nit koo xam ne day toog ci internet taal live am di saaga suñu mag ñu baax ñi di wax ci diine loo xam ne moom xamu ci dara amutuñu référent ñoo xam ne war nañ leen roy ay royukaay amutuñu ay royukaay ku ñu wax ci royukaayam nga mer bu ñu waxee diw nga ne diw baaxul ñu dem ba jël politique def ko arme de guerre dóorante wuñu ay balde waaye kaddu la ñuy dóorante te kaddu moo gën a bon xanaa amoo kaddu dañuy wax kaddu wax joo xam ne nit ku la ko waxee wax ju bon day roose sa xol bi ba ngay dee ñaata nit lañ fi tuuma joo xam ne ku ko dégg bàyyi kooku te li ñuy wax du dëgg wallaahi te loolu xam lu ko waral moo ñàkk kersa xanaa moom boo amul kersa pour fen day yomb ci yow boo amul kersa mooy day yomb ci yow boo amul kersa yooyu yu bëri de yooyu yëpp xool jàppale utal si nañ la te bu ñëw pare nga pour recevoir ko xeetu mbon yëpp nag naa wax kersa bu dañee ci yow xeetu mbon yëpp ñëw utal si nañ la te bu ñëwee ci yow pare nga pour recevoir leen boo amee kersa nag doon nga caabi boo xam ne mboolem lu ñëw da nga koy segg moo tax ñu tànn nag kersa ci thème bi ñun ndaw ñi dañoo war a xoolaat suñu bopp am kersa gis nga kii sama baay la sa moroomu baay sa baay la sa moroomu yaay sa yaay la sa moroomu nijaay sa nijaay la sa rakk sa rus nga kaa war nga kaa rusa wax lu ñaaw da ngay respecté nit ñi nga respecté sa bopp waaye boo bëggee jàppee sa bopp yonent bi jàppee nit ñi Mamoudou duñ la xool waaye nag nit ñi da nga leen di jox cër bëgg leen mbëggeel boo xam ne li nga yéene sa bopp nga yéene leen ko loolu mooy kersa de waaye nag dem ba tollu moment boo xam ne yow kersa nekkatu ci yow yaa bàyyi ma nga internet bi di waxante di saagante di waxante lu ñaaw politique bi loolu moo taxoon ñu indi woon ko dañ coow indi woon pour nit ñi ut ay solution am ay gis-gis ñu def idée débat waxtaan ci xam-xam ki indi kala indi ñu xool ban moo ci gën ñu jël boobu jëfee ko waaye léegi lu xew ci jamono bi léegi neexul wax saagante ñu jël dagg kiiraay autorité suñu kanam te loolu crise la te crise boobu lan moo ñu ko yóbbee mooy ñàkk kersa xoolal njiitu réew mi ku mel ni suñu njiitu réew président Diomaye suñu président yow nit ku tekkiwul dara du ma sax wax nit ku tekkiwul dara taxaw di ko wax yu ñaaw yow kooku dañ laa war a xoolaat xam ne yow est-ce que sax wér nga suñu njiite gouvernement bi suñu premier ministre muy Ousmane Sonko nit koo xam ne du ma sax tekkiwul dara nga taxaw di ko wax ju ñaaw yow jàppal ne bul dee wax ne yow Ousmane Sonko ngay wax déedéet jàppal ne Sénégal ngay wax mooy suñu njiitu gouvernement boo ko saaga ñun nga saaga suñu président boo ko saaga ñun nga saaga gis nga nit da ngay am respect waaye respect boobu lu koy jiital nag mooy kersa valeur yooyu nag la ñu war a jéem a xoolaat nañu wax nit ku nekk am nga droit gis-gis nu muy doxalee neexu la am nga droit yow wax ci yow sa position waaye ci yar ak teggin waaye yu xew yi waxante yu ñaaw di sulante yu ñaaw yoo xam ne dépassé nañ ko indi woon nañ fi ba ñu at romb suñu ginnaaw waaye il faut ñu toppante ko di wax yoo xam ne ku ko dégg ñun suñu bopp yow bii di ko wax yow la ñuy xeeb waaye du ki nga koy waxal yooyu la ñu war a xoolaat ndaw yi
politique baax na trop waaye politique kersa am jomb bu leen nangu mukk doon ay couton mbaru kenn bu leen ko nangu doon heure bu ñu bëggee dagg génn dagg bu ñu bëggee nëbb ñëw dugg seen biir bu leen ko nangu ndaw yi xoolal leen seen bopp liy doxal réew mi du wax luy doxal réew mi liggéey la luy doxal réew mi mooy am xam-xam luy doxal réew mi mooy ngeen gis fi ngeen war a teg seen tànk ngeen teg seen tànk loolu laa am lu may conseil ndaw ñi ñu war a jàng nañ jàng ñu war a jàng métier nañ jàng métier teg ci jaamu yàlla ci tu jaamu yàlla bi dañ koo négocier dañ koo négliger ndaw boo jaamul yàlla leneen dina topp sa xol bi boo waree julli ji nga naan noonu dama doon xale ji buñ jàppale waat diine islam ajuma ba ajuma la diine islam du ajuma ba ajuma du weeru koor ba weeru koor diine islam nit da nga koy dund éternel la nañ xoolaat loolu te xam loolu rek laa am lu may dégg samay ndaw di ko dégg samay morom waaw nit lu mu la wax moom la am. baarakallah xam naa di am kontaan ak mbégte rek macha allahu taala ci émission bi nii mu demee ak sëriñ bi opportunité bi ñu may tey ngir ñu mën a xam exact kan mooy Baye Amadou Camara ñoo ngi am kontaan ak mbégte dina kontaane xam nañ ne guddi yi ñu toll nii amuloo jot ndax gàmmu gi damaa jëlale li ngay def nit ñi di gis waaye wéet gi ngay wéet di ci jaamu sa borom ngir yàlla réussir bis bi wéet bi ngay wéet di def ay ñaan ngir ñiy ñëw ci jàmm dellu ci jàmm dog yi nga xamante ni moom ngay def jagleel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ñun ñi la jege xam nañu kon temps boobu booñ ci mayee lu ndaw ngir fas yéenee waxtaan ak ñun dañ la ci sant di la gërëm. La ilaha illallah, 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 la ilaha